حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ليفقه قولي. رب ذكرني مما نسيت رب ذكرني إذا نسيت. ñu ngi dalu di sant suñu borom subhanahu wa ta'ala ñu ngi kañ suñu borom subhanahu wa ta'ala ñu ngi bak suñu borom subhanahu wa ta'ala diko kañ diko magal te xamne magug mag yi mom la ñeral no tollu lo doon no munti tollu ki la ko def du kenn ku dul suñu borom subhanahu wa ta'ala moy ki feñ dang moy ki laqu banetarus mo jitu dembu ci jitu yu ñeekki bi dara nekul moy ki fi dess bi dara amé moy wey bi fi dess bi dara nekatul moy awwalu moy akhiru moy zahiru moy batinu li feñ yep mom la way lu lakh yep mom la suñu borom subhanahu wa ta'ala penku ak kawe wayam ci kawam la taxaw sow ak ron wayam ci ronam la nek asaman si ak yaatu wayam ci kawam la taxaw suuf si ak yaatu wayam ci ronam la nek moy borom sok ciobere moy borom namel moy borom sañ sañ bu ko neexon mu bay fi dooma dama yeb kenn du fi bawo amul lum koy yok amul lum koy wañ bu ko neexé mu jëlé fi ñepp yiit kenn du fi desati amul lum koy yok amul lum koy wañ lo sumbu mu soti bobu borom bi daf ci and lo jëmu antu bobu azza wa jalla daf ci and luko sop moy nek ci waxtu gum ko nexé ci saasum ko nexé xolul lu ci nex kenn wala ya khafu khubaha ñu ngi ñaan di tasu ci barkem way ci ngeneelam di ñaan ci mbollem teranga yimu yoré di teranga yo xamne du musa jeex di ay geej gu mbambulan yo xamne du musa waw yalla bu mu deñ mok salatu ak salam di wey ci kaw sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mom mi nga xamne mom la yalla tan xentu ko def ko muhammadul mustafa def ko muhammadul mujtaba lepp lu yalla bind yonent bi mo ci gën lepp lu yalla defar yonent bi mom mo ci gën mo ci jitu mom lañ ci xam mom lañuy safo moy lepp yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam bu amulon ci mbindigi du musa don mbind way lenen lay tuddu jibril ak magayam alayhi salam dafa musa gane ci yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam tok ci keparam ndax yonent bi gis gimu gis jibril amul ben yonent bu ko gis nonale yonent yi ben yon lañ ko gis yonent yi ñaar yon lañ ko gis yi ñett yon lañ ko gis yonent bi upp li mu gis jibril yonent yalla musa alayhi salam la te ñent témir yon ak lu tegg la ko gis yonent bi nak sallallahu alayhi wasallam qaqadu ulufun la ko gis han di ay junne bare bare diko serigne touba waxe yalla nañ ko yalla feyal ya rabbi jibril musna tok ci kepar yonent bi neko muhammad sallallahu alayhi wasallam man day yagna fi lol bima fi ne bobu dara newu fi bobu budul nguru suñu borom subhanahu wa ta'ala ak arash ak kursi bobu dara xewu fi bobu dal ben bidiw la don seen muy xuy xama ci digeunte arash ak kursi budul lolale li fi nek yeb ma len jitu sallallahu alayhi wasallam dal day muñ ci bañam sel yoyu tontu jibril nako bidiw bobu don xuy di xama ci man rasulullah la motax
mo fi jitu mo fi dess muy wey di fi nek ba ila yawmil qiyam han moy ki nga xamne sallallahu alayhi wasallam neena biñu koy bind wala bim fi nek bobu adama wi ci digante ndox ak ban alayhi salatu wassalam motax mbok yi lela ngeen deg nitu yalla yi di waxe yenn yi bo amul deg deg nga yakarne alkande la ci ñom wala yaqul la ci ñom wala jël nañ maqama guñu yeyowul wala duggu nañ fo xamne waruñ fa duggu fofu rek lañuy wax ndax haqiqatul muhammadiyya ci la lepp bawo yalla bimu nekké yallam gi ci nim ko doone ci waxtom nga ci sasa ci sotandiku yoyu mu def li ci top moy haqiqatul muhammadiyya haqiqatul muhammadiyya mo tasaro le bawo ci aljana ci la bawo safara ci la bawo malaakai ci lañ bawo jinne ci lañ bawo nit ñi ci lañ bawo lepp luy mbindef suñu borom subhanahu wa ta'ala fofu la ko jele motax nitu yalla leela nga deg ku naan man bima fi nek bobu diw newu fi wala bimay tollu fi bobu ken newu fi wala bimay nek aljana amul wala nangam amul dang koy deg ci ñom siru saqati ñukoy wax wala ci ñom imam junaydi ak yoyu ay tollu way la liñ ci nam moy haqiqatul muhammadiyya bi yonent bi di ne bobu dara amu fi budul jëm yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala te moy yalla yonent bi sallallahu alayhi wasallam moy buntu suñu borom subhanahu wa ta'ala ku jaar ci mom nga egg ba faaw yalla nañu jaar ci mom ya rabbi waye ku jaaru ci mom do mu sa egg fi nga jëm yalla nañu yalla tek ci yoonam ya rabbi mbeugelu yonent bi ci ñun yalla na sax ba faaw mbeugelam ci ñun yalla na sax ba faaw suñu tebb ci mom yalla na sax ba faaw suñu njeerign ci mom yalla na sax ba faaw ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam oustaz waxna ko legi lo fonku saway lo wolu saway foko tek ak maqama bu munti am bu dajje ak yonent bi sallallahu alaihi wasallam du don tous ci kanam nitu yalla yep kep ku raw ci yonent bi la raw amul ku raw ku ne bay amul ci waxine amul ku raw mune ndey amul ku raw mune mam amul ku raw mune mamat ñi raw ñep ci nitu yalla yonent bi ngay deg sen lamine kenn ku nek limu mën ci mom ci bëss subhanallah kenn mënu la wax nu mu toll sen xey sen ngontu sen subay sen ngoni lepp ci yalla ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko labal kenn ku nek bu waxe ci yonent bi nga ne mom moko gëna xam kenn ku nek bu waxe ciërem ci yonent bi nga ne mom mo ci oppale wa yonent bi geej la kenn ku nek li nga jël ci mom da nga yaakar ne lool rek moy mbir mi sallallahu alayhi wasallam di ñaan salatu ak salam bu mu deñ mukk di rogalat ci kaw mbolem bindef di rogalat ba ci sahaba yi ba ci tabi'ini ba ci ulama yi ba ci mbolem ummatam di mbolem xetam yalla ñepp muccu yalla ñepp raw yalla ñepp muccu yalla ñepp raw yalla ñu yok ci zahir yok ci batin ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ngi ziaram bokk julit ñepp kenn ku nekk ci turam ak saxam di len balu ak di len balax di len tatagal di len jajeufal di len dalal nan len jangene jeuf te bu len waccagu di jeegulu bu baax ci yeex gi oustaz leral na suñu ngant wallahi buñu sañoon waxtu gi jaado ci waxtu gog lañuy aksi waye da di ne bo bëgge daw kër daw all fook am bu soxé bo bëgge daw kër daw all fook am bu soxé waye ak seen ñaan ak ndimbalu yalla yalla dogal na dara soxewul da di ne walu waxtu la ni tambi di dawe dafa yem lol tay doomu adamay li xamone serign bi bimi dund liko xam bi mu faato lolou mo upp nga nara taxaw wala nga nara nek ci yitte yi ñi xamone serign bi latam bimi dund ñi ko xamone gannaaw bi mu laxo ñi ko xam tay ñi ko xam suba ñi ko xam gannaaw suba ñom ñep tay sen fompuwa yu rongoñ djublu ci yow mëno doxale mbiri comme ni ngui koy bëgg leg leg
nganti lo rek la waye buma sañon ma fi jitu tok xaar len man nima yalla binde buguma kenn di tok di xaar ndax man munu mok waaw dom haram bo gis amna luy natto ko gis ku yalla bind amna luy natto ki man na tok suba bax ngon di xaar du ko wañi dara amna ko xamne nak mom xaar mom munu ci dara waaw ku munul xaar nak warul di xaar di fexé di xaar di tok di ko xaar ma ngi len di jéggelu ci zahir ak ci batin ma ngi sukku ba seen ron te ngeen jéggel ma insha Allah dinañ ci gëna bayyi xel waye mbokk yi ñu ngi ci wër go xamné wër gu magla wër gu reuy wër gu kawé wër go xamné suñu borom subhanahu wa ta'ala da ko tann ci biir wër yi ndax it yalla mbollem lu mu bind utal nako sang utal nako kilifa yalla suñu borom lepp lu mu def lepp lu mu bind lepp lu mu feñal utal nako kilifa bi suñu borom subhanahu wa ta'ala feñale téré yi mu néwon témiru téré ak ñent 104 téré ay livre saint yu bawo ci mom dafa dal di jël alquranul karim muy kilifa yi mbollem téré yalla bimu bindé li nga xamné moy goudi dafa jël goudi lailatul qadr yalla nañ ci agga jam daf ko muy sangu mbollem goudi suñu borom bimu bindé bessi wala di beccëg yi dafa dal di jël besu aljuma daf ko muy sangu mbollem bess borom bi bimu bindé nit ñi wala mbindé fi dafa jël doomu adama daf ko muy sangu mbollem bindef mu jëlat ci biir doomu adama di khairu khalqillah bi sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam daf ko muy sangu mbollem bindef bimu bindé wër yi muy fukk wër ak ñaar mu dal di jël shahru ramadan muy sangu mbollem wër yi wër bobole mbokk yi bo déggé ñu naan koor wor motax li olof di naan hein buñu né dedet bala nga naan naam nefa bo déggé ñu naan wéru koor koor gi motax koor gogu mbokk yi suñu borom joxon nako xéet yi wésu xéetu yonent yalla adam alayhi salam amon nañ koor xéetu nuhun amon nañ koor xéetu idris amon nañ koor xéetu siiza amon nañ koor xéetu yunus yusuf yi yeb yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala amon na koor gum len joxon ba ci daawuda ba ci suleyman ba ci ñom ilyasa ba ci ñom ñi ba ci musa ba ci isa ba ci sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam way mbokk yi koor yoy yeb lepp lu ci yiw di ci barke di ngeenel suñu borom daf ko jël dal likoy def ci bir shahr ramadan mu nekk sanguk mbollem wer motax yermande yalla yi ci yalla def doomu adama xelam munu ko tak ndax mbokk yi yermande suñu borom subhanahu wa ta'ala du yermane nit ak nit nit ki man na yeureum way yermane gi dina dess suñu borom subhanahu wa ta'ala nak bu yeureum doomu adama wala yeureum xet wala yeureum askan wala yeureum ab umma du len dessé dara lepp la len di jox motax bi mi jox shahr ramadan yonent bi ak xetam dafa jëlale mbollem teranga yi ci ñeuk way ñeuk amon ak way mujju ba fi akhiru zaman di tollu mu jël lepp dal likoy dexeun jox ko ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam motax wër gu reey la wëru yiw la wëru barké la wëru ngeenel la wër bo xamné sa su téro yalla ubbi na mbollem buntu aljana yi aljana ak limi yaatu ak limi reey ak limi am ci ay kër di juroom ñett kër yépp suñu borom daf koy ubbi diko préparer di waaj ngir jaami ay fan yu neew ñu paré seen koor yalla duggal leen fofu waye wër go xamné suñu borom subhanahu wa ta'ala bu téro lepp luy buntu safara yalla dafa wax né malik tejeul buntu safara yépp ñepp di jaami kep ku selal tuti aljana moy sa kër du ci yem borom bi dal di jël sheytane moy iblis ak wa kërëm ak ñi ni mel dal di jël
wer gu lem yew ko bamou ne ngod tek ko ci wat ci walla du yengu du jaxase du meuna defat lim don def ci biti koor motam bokk yi bir weru koor lepp lu ci am moy sheytane wala ay yini mel sheytane nit la wala ñuni neen waye iblis mu mag ba yalla teunk nako ba koor wacc bes buñu woré rek yalla daldi tink ben boom bi mu ko tak sa suñu ndogo yalla tekki ko sa suñu ndogo yalla tekki ko nonu nonu ba koor ja kon ndax ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam duñu baye xel ci teranga gogo wer wo xamne bu newulon lenen sax waye teunk giñu teunk iblis te ñun ñep ñu maase xamne iblis moy buntu bi nga xamne moy buntu bi doom adamay di jaar di def naka sudul nonu moy waswasal doom adamay moy jaxase doom adamay moy tassen xel jaxase ci liñu newon jele len ci jaamu yalla yobul len ci reer mbokk yi kep ku yaqku ci bu ñeuk ba tay iblis mo la yaqal mam adam alayhi salam iblis moko jele won aljana mok soxnam di hawa ñew ne ko garab bi la yalla di téré man nga ko lek dara newu ci boko lekke da ngay sax bir aljana kum yalla nim fi saxé adam rasu xamne lim ko wax du nonu mu dem ci hawa jaar ci hawa indil ko jafé jafé yalla ne ko yow adam ak awa acca wacc len ci kaw suuf kan mo len yakhal iblis mo len yakhal yonent bo mun ci xalat jaar na fofu ak yow ñi muccu nañ ñi xaw nañ muccu ñi daanu nañ ci kambom yalla nañ yalla musal ci loolu ya rab kon bokk yi wer bo xamne suñu borom dina teunk iblis ak dolem ak pexem ak katanam ba lepp lu yengu yengu jamono du ci nek lolu ngeenel wessu ko bokk yi suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa tan aljana bo xamne wala keur ci keuru aljana yi ñi fay dugg moy ñi wor weru koor moy rayhan rayhan mom moy keur gi nga xamne yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam neena ñi fay dugg moy ñi nga xamne dañuy wor weru koor ba mu jeex tak du ñak lek rek du ñak nan sey cieur dañu wara wor comme ni sa bir di woré lamagne bi beuti nopp yi loxo yi tanki li yépp dafa wara nek ci jumtukaay yi nga xamne dafa wara bok ci li nga xamne moy kooru doom adam motax lél nga gis ay doomu adam yo xam dañuy nan dañuy daño wor di dakk koor koor guñu dakk ndax dinañ ci jot duñ ci musa jot way laamul xiyam ta mbokk yi bepp bes bu doomu adam wor bes bobu bo deme bon ndogu liñ ci jëf ci ay jëf yépp yalla kasse nako dencal la budé lu bax diñ ko fa fekk budé safan diñ ko fa fekk te bes bobu weyna dotul delsi ba ila yumil khiyam kon ndek suñuy beccu koor war nañ ko magalé ci yenen ludul ci dakh koor ñi buñu woré ñu ci carte ñi ñu ci internet bi ñi ñu ci facebook yi ñi ñu ci damier yi ñi ñu ci geej yi ñi ñu gi jël casque def seen nopp di deglu musique ñi ñu ngi wuré ñi ñu ngi nangam ñi ñu ngi nangam bobu koor matna xalaat bu baax matna xolaat bu baax yalla nañu yalla dimbali ya rabbi ñu ngi ziaru ummatu muhammad yeb ci wër gu tedd gi ci wër gu mag gi ci wër gu kawé gi di ci jital ñi téwé bës bi tay moy bës bu mag moy bës bu kawé moy bës bu reuy di ci jital suñu oustaz Al-Oustaz Ousmane Diallo mi doon ekiti kaddu legi ñom ñoñu jangal ñoñu tette ñoñu tek ci yoon yi Oustaz Idriss nonu Al-Hadji Mbaye Fay nonu mbollem kilifa yi tew ci jumaaji ñu ngi leen di ziaré kenn ku nekk sa tour ak sa sante duñu fatte suñu mbokk suñu xarit suñu mak di président Abdourahmane Diaye leela mu jaaxal doom adama wa jëm ji mom sa su nek mom mi ngi fi lan la bok ak ñi biñu sëriñ bi di boole bobu ak upp na ñaar fukkat wala man nga ne sa upp na ñaar fukkat ak juro wallahi bobu lay doga genn école bobu ñun ñu ngi nek tutank mu nek doom ci sëriñ bi bëgg ko sëriñ bi taf ko ci bopam ku sëriñ bi sol dalam dem sét la ba sa goorep koku sori nga ci mom lool
muy doom adam bo xamne bu sañon ñep am jamm yalla nga am jamm ya rab yalla yalla deugural la yalla yalla katanal la yalla yalla yir la yalla yalla ar la yalla lakh la fu yaq yagul lakh fa sa njabot ci barki sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mbollem fu doom adama joge ñu ngi leen di sante di leen gëreum di leen tatagal di leen jaajeufal daayira yi de talibe yi soppe yi xaridi faté wuñu kenn kenn ku nek ñu ngi leen di jaajeufal duñu faté suñu mbokk yi nga xamné ño nek ci presse bi mo xam mam wali sek la mo xam cheikh sar la mo xam yahya gisse mo xam pap job mo xam imam malik mbay mo xam ñi ni mel ñu ngi sant bu baax ciarno jaaramu yalla yalla feleet mbokk yi ñu ngi ci besu fathul makka fathul makka wala fathul azam wala fathul mubin wala fathul mutlaq li yeb ci ay touram la moy ubbi gi nga xamne yalla ubbil nako yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam amul ubbi gu musa mel nonu te dotul amati ba ilahi bil khiyam alquran karim waxnako ustad idris jangna aya bi legi inna fatahna laka fathan mubinan yalla neena yow muhammad sallallahu alaihi wasallam ubbil na la ubbi go xamne tej dotul nek ci gannaaw ba ilahi bil khiyam moy bes bi nga xamne yalla ci la joxe ndam sayidina muhammad ci makka gannaaw biñ ko genné ay at mu delu wat fofu rahasat kaaba bi ak luko wor ba mu set wetch dugal fa diine mbok yi comme ni ngeen ko xamé yonnati bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom dafa dogal bi mu amé ñen fukat wahyu wacc ci kaw laata lolu tuuti ci ay siram dafa judd fekk wayjuram bu goor fatuna moy abdullah mbok yi abdullah ci anam yi mu faato ci anam yi mu deme yonnati bi nim ko dundé buñ ko netalé wallahi jëm doom adam yeb dina doy war ndax mbok yi abdullah yalla dafa dogal jamono joju jafé dafa am moy ndol dafa amon ndol gu metti ndax bu len faté né yonnati bi juddowul ci famille milliardaire juddowul ci famille millionnaire juddowul ci famille yo xamné ay famille riche lañ dañu amone alal dañu amone dedet motam mbiru yalla du mbiru alal mbiru yalla du mbiru kom mbiru yalla du mbiru keur suñu borom day xol fu ko gëna neex fi gëna soufé ci dëkk wala fi gëna tuuti wala ñi gëna xébu mu gënné fa mboot lool nak moy indi problème yi sa su nek lolu moy indi jafé jafé sa su nek yalla dafa xol ci bir quraish ñi gëna ndol ñi gëna tutilé ñi gëna ñak mu génné fa tanef abdullah bi mu yégéné amina dafa nek jigen gu wérul manam ombuna ma ngi jéggalu ci waxin bi ma ngi jéggalu ci waxin bi bu doon nitu kessé la comme ñun dafa melni mbir mi da ko jégg doole bobu jafé jafé amna bobu khatan amna bobu ndol amna mune dom nawlé la duma tok mukk bañu nan sa jabar amna dom duma xam numa koy ngenté duma xam numa ci luma ci war duma xam numa ci def ndax awmako mu genn ne da fay dem outil ndimbal da fay dem ligéy daan doolé ngir téral dom mbokk yi fofu ñu bay ci xel ñun ñep abdullah dafa jangal ummatu muhammad jom dalen jangal kersa dalen jangal farlu dalen jangal gor gorlu dalen jangal ne ci ndor rek taxul nga tok nan li lama yalla tek kon luma yalla jox ma jël tete daf ñu jangal courage jangal ñu jom tay bari na mbokk yi ko xamne dafa ñak nga am soxna wala nga am njobot ma ngi jéggelu da ngay jur di tek rek sa yon newul ku ñu ngenté wala ku ñu ngentewul ku ñu tuddu wala ku ñu tudduwul te mbokk yi dom nawle la dom bu xasse gané ci adina liñuy wara defal doomu julli ñepp loolu lañ ko wara defal donte amo da nga wara dem keur ci keur ngir taram abdullah loolu la yegoon moy yegg responsabilité doomu adama dafa wara yegg responsabilité mu genn ci genn gogu mbokk yi ci la faato mu faatu
yonent bi gané adina ci gannaaw mbokk yi benen jangat fofele moy suñu yaay amina bi abdullah fato jogul rek ci sasi dem seti bamelam bobu mi ngi nek jigel dafa dal ba yalla may ko jamm biko yalla maye jamm taxul mu chalit amna gem gem ne sama dom bi fi bayam eggon wala fi bayam bugon egg dina ko rom yaakaram tasul jommi wul kum niñ ko waxe sasu nek way toroxna way nangamna way nangam dede chalitu dafa and ak iman dafa and ak tawhid xamne yalla mi fi indi won abdullah jele ko fi yalla mom mi ngi fofu ci la tiye yonent bi ngeen ci tiye yar ko gannaaw si ay jamono ay wer mu tukki bubu yonent bi danaka mi ngi jang dox mi ngi tebeuntu ma ngi jegalu comme khali sallallahu alaihi wasallam tukki bu metti tukki bu jafé tukki bu dis tukki go xamne ki ngeen di dem ziaré ji moy ki jur ki ngeen di dem nemeku ji moy ki jur ki ko xamne dafa juddu ci gannaaw bayam xamul bayam nga war ko leral sa papa moy diw fi la teud imaginal lolu numu jafé jigen bu meuna jël responsabilité bobu ku toll ni yonent bi ko xamne mo ra nek khairu khalqillah di ku gën ci mbindef neku sang mbollem bindef nek sang mbollem yonent nga wara dem ak mom ba ci bamelu bayam war ko convaincre neko kat sa bay dafa fatu bamelam mi ngi ni mbok yi ndax shop gën na wessu lol waye aminata mu tak deunam tak xolam tak fitam gën and ak yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi nenañ kérok bi amina jakarlo ak bamelu abdullah di baye yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam li fa xew ken mo la ko wax xolal xale bu ndaw nga koy netali nan ko diw ki moy sa baye dafa genn adina ci li ci condition yi la genné adina li mo taxone mu genn adina li li diko liyar diko liyar diko liyar ba mu dem ba comprendre lolou mbok yi li kep ku ci jaarul do mo na xam limu doon leçon la ci ñun ñepp yi ci gone yi nga xamne seeni wayjur faatu nañ fekk gane ci wuñu adina ñu bay leen xel ñu nek ay yatim ak ay nimel yalla nañ yalla dimbalé ci lolu kon yenen te bi ci lolu la magge mag ci nonu ba am ñeen fukat yalla yoni ko makk biko yalla yone makka yi dafa wo ma makka yeb ne leen tay amna luma yalla defal moy lan tan na ma nek yonent tanama ma nek yonent yoninama ci yeen neena yi ngeen di jaamu ni muy ay xeureum ak ay xambu na ngeen ko bayyi te jaamu ilahu rabbu wassama moy borom suuf si ak borom asaman si wa makka ne lolu munul nek ndax ñun ñu ngi am ñett témeru yalla ak fuk ak ñett témeru yalla ak fuk ak ñett fajul suñu soxla fajul suñu aajo nga bëgg ñu bayyi lolu ngir top ben borom lolu du fi am yamu ci buñu yemon ci fetterlu rek wala bañ jaamu yalla bi len di muhammad di wax bu boba jafé jafé du am waye daño lang ba paré ñanki moy bañ bawut ko la bañ la yonent bi ne len bayi len yalla yi ngeen di jaamu ngeen and ak man jaamu yalla gi ñu ne dedet yow muhammad duñu yam ci bañ sa yalla rek waye dañ lay bañale problème am ñu jog ne nak tay da ngay genn makkatal mukarram def ay pexé yu nek ñi dajalo ne muhammad nañ ko ray ñi ne nañ ko tak ci tank gelem yi muy direku ba egg ba xif ak mar ray ko abou jahlin tontu len ne muhammad ni mu ñoré ci wax ni mu ñoré ci lamagne ni mu ñoré ci kaddu lolu bu ngeen ko defé kenn lay rombu rek mu tekk ko bu boba sen philosophie du meuna ant mom abou jahlin mu jox len pexé ne len légui ni lañuy def wa makka nangamu famila nangamu xet la xet bu nek amna ponkal ben ponkal bu nek ci famille nañu genn yoré paka wala jasi saman ñom ñep ñu ñew fekk yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam biir kërëm
door ko ben yon mu dé ñu paré ci yalla né muhammad sallallahu alayhi wasallam préparé ta xamné gaay ñu lay fexel iz yam kuruna bikal lazina kafaru li yaqtuluka mi ngi nonale néna yow muhammad sallallahu alayhi wasallam fatelekul wa makka biñi def ay débadé di def ay pexé ni dañ lay assassiner te mbokk yi borom alal wara borom doole ñaar yi lay fexel ku ko noné sa su né ben mu assassiner la nga dé wala benen ñu fexela posoné nga dé wala benen ñu tejj la kasso wala benen ñu takhal la né def nga nangam wala nangam wala nangam motax mbokk yi akhiru zaman kep ku sa djublu way ak bour bokul yaang ci danger da ngay xey rek ñu jël étiquette takal la waye nak buñ la ko défé na nga xamné yaronte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam moy ki la gën jaarol na fofu rek ma ngi djéggelu ci teunk ci ni la yaronte bi génné dem madinatul munawwara bi mu démé madina wa madina téru ko tertu ko dalal ko yaatal ko ansari jël seen lepp jox muhajir dang ci don gis ko am ñaari kër jël ben kër jox wa muhajir gis ko xamne yor na ñaari tol jël tol joxe ko gis ko xamne yor na ñaari soxna wala ñett soxna mu fassé ay soxnam jox wa muhajir kene motax yalla fénal madinatul munawwara lèr bobu yonent bi don wax sallallahu alayhi wasallam ba légui mi ngi fofu tay la gëna lèr tay la gëna yanj tay la gëna barké da na dégg sëriñ bi wax naan di cheikh muhiddin yalla yalla soti lèr bobu ci kaw néna bo taxawalé wa makka taxawal wa medina jarul ñu lay wax da ngay xam wa madinatul munawwara ci seen xarkanam ndax lèr bi fay balé ñom rek ñom mel non duñu jann nit sallallahu alayhi wasallam duñu xass nit sallallahu alayhi wasallam duñu saga nit comportement yu gëna bax yalla def nako ci ñom medina bu guddé bu ay lampul tak sax bu ay lampul bu lampu yi takul da fay lèr ngir lera yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam di fane yalla bu mu nek kumpa ci ñun ya rabbi yalla bu mu nek kumpa ci ben julit ya rabbi ñepp yalla nañu yalla dimbali ñu ziaré sayyidina muhammad ziaré kaaba bi tawaf daw safa ak marwa nan zamzam taxaw maqam ibrahim ñaan yalla nañu yalla defal lool kon ci teunk nonu yonent bi ci la nekké madinatul munawwara def fa ay diir danaka lu dem ba ci juroom ñettat mu daldi gënt gis na duguna makka ba tawaf mok sahaba yi ba nan zamzam daw safa ak marwa mu xey wo sahaba yi ne len kat man yalla wonnama ne ni ak ni ak ni sahaba yi ne ko yow muhammad lo gis non la nañ dem yonent bi ne len waxuma tay waxuma suba waxuma gannaaw suba motax mbokk yi sa su nek ñi and ak kilifa yi ñi and ak ñu mag ñi ñu mata baye xel lool lañ kilifa bo and ak mom dowul lu mu bëgg rek nga fekk ko ci dowul lu mu bañ rek nga bañ la ko ci dedet amna lu mu bëgg fekk na baxul ci mom amna lu mu bañ fekk na loolu mo gën ci mom waye rawati na li gëna am solo bo and ak kilifa dal gi ngay andal bu ne aman na bu ne wulon sahaba yi patam patame yonent bi ne force ñu dem hein dari ñu ko ndo dess na tuti dess na ay 3 minutes suma mbokk yi bu heure bi joté duñu and ak seen sago na ndox rek lañuy gis hein wa yalla ñal nangu suñu koor yeb nangu suñu jaamu yalla yeb jaay sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam nonu mbokk yi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ne len du ren waxuma ren waxuma dewen ñu ne fokk ñu dem ñu taxawuko yoonte bi ne comme nonu ngeen gis na len fekk ci motax muhammad sallallahu alaihi wasallam misal la ci leadership li tubam nan leadership moy nek njit ta mat ko moy lan bi askanam taxawé sahaba yeb taxaw ne force li moy am dafa and ak ñom munono wonene duma ko def munono wonene man ma fi gën lima gis lolu moy li am man la yalla di waxal taxaw len fele bu len may ndil jafé jafé way dedet daf len fekk ci gis na kilifa nonu ngay mel lela nga jité rew tension dem ba bari ba ñepp jaxaso nga genn wax ak sa askan ne len dal len liñi wax amul lima wax ne nangam ak nangam dina ko respecter ba bes bi may baye kilifa ni la wara doxé bo démé ba tension upp dayo rew jaxaso xex di am
ay dédi am nit ñi di mbeukanté da ngay jël sa responsabilité kiliftef ndax lolu kenn du la ko défal nga génn devant tout le monde jël kaddu né yeen samay doomu réew yu goor ak yu jigen ma ngi dalal seen xel li am ni taxuma ci bokuma ci lima len gem lo won dembu ak barki dembu ci lolou la taxaw bu boba ñepp libéré wu ñepp am jamm waye nopi bu metti da fay jur choc bu len def bu len def bu len def bu yagge ku bëggulon def sax mu def lan moko indi ndax mer moko indi yalla nañu yalla deppale suñu sal yalla nañu yalla deppale suñu sago yalla nañu and ak suñu sago kon mbokk yi ci teunk gannaaw ndogu jotna ni la yonnante bi sallallahu alaihi wasallam and ak sahaba yi biñu andé wa makkane muhammad duñu nangu mug ren nga dugg ak ñi nga andal bu boba day yomb torop da ngay delu wat ba benen at nga ñewat lolu mo indi sulhul hudaybiya yonnante yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam delu wat wajal at bi ci top mu and ak sahaba yi ay junne junne sahaba ñu ñew dugg makka rahas kaaba bi setal ko tubal ñi fa nek dafa dir mu delu wat madinatul munawwara ba de dal di koy dikke kon lu ci bax lolu mo ne won suñu yene lu ci dess ñu lepp ko ba kérok badar inshallah moy samedi bi di ñew ngeen ñaanal ñun ñepp ñu bokku téla genn ci jamm ak salam yalla na yalla nangu suñu koor yalla na yalla gëreem suñu jëf yalla na yalla baal suñu bakkat yalla na yalla jéggal suñu recc recc ñu ngi sant ñepp ñu ngi jéggalu ñepp ñu ngi baalu ak ñepp wa ma zalika allah bi aziz allahumma inni as'aluka bi anaka alhamd antal hanan almanan badi samawati wal ard ya zal jalali wal ikram اللهم إنا نشهد بأن لك الله أنت الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اغفر لنا واغفر لآبائنا واغفر لأمهاتنا واغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا صاحب النعم يا دافع النقم يا فاج الأمم يا كاس الذل يا ذي الحكم يا عاصم الظلم يا أول بلا بداية ويا آخر بلا نهاية ويا من له اسم بلا كنية اجعل منا فرجا مخرجا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والسلام عليكم ورحمة الله